mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu ak di leen baal ak di leen masaw di sant yàlla bu baax di leen sant yàlla dogal na koor gi moom tàggoo na dugg nañ nag korite nan ñaan yàlla na yàlla nongol na suñu jàmm yàlla yi ñu ci def yëpp te ful ko xanaa la dul aay rek lu mel ni su dikkee ñu def ab dénk bu ndaw jëmale ko ci bokki taalibe yi ci ñaari yëfu nag dénkaane boo xam Sëriñ Tuubaa moo na ko dénkoon mooy ragal yàlla beneen bi mooy jafe-jafe jamono waaye lu ci nekk rek daa am lu ko waral sëriñ bi leen daan digal na ngeen ragal yàlla fu ngeen mën di toll ndax ragal yàlla moo boole yiw yi yëpp ak xéewal yi te mooy njiitu atte yëpp boole ab attekat te ragaloo yàlla la ngay atte na mu la neexee koy atte waaye lu waay atte fii di nga ko atte wat su ëllëgee ba tax na attekat bu ne war naa jéem a ragal yàlla ca la mu atte ndax atte lu jafe la su mbir ni képp koo xam ne kii ba nga am xam-xam na nga ragal yàlla waaw ndax inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun su ko defee ngeen toog rek te déglu laysa bi alimin wa afnal funun ku bëgg wërsëg ragalal yàlla ku bëgg a mucc ragalal yàlla ku bëgg a nekk ki gën a tedd ci nit ñi ragal yàlla mel ni dañ ko ni sëñ bi leeral na lool mu ne bu ngeen ko bëgg a xam moo di ragal yàlla mooy lépp lu yàlla digle nga def ko lu mu tere nga bàyyi ko boo koy def nag bul ca ragal natt bi yàlla bul ca ragal ak mbugal waaye nag man dama ragal natt bi yàlla ragal naa mbugalu yàlla ba noppi nuur ci say bakkaar loolu ku ko def ko ne seytaane war na la comme ça ni ko ñu gàtt xel ñuy defee ñi xam ne ñoom yaakaar nañ ni àddina kese la nga xam ne ñoom da nga ci gis koo xam dana man dama ragal lëndumaayu bàmmeel ñenn ñi man dama ragal xataayu bàmmeel ñenn ñi dama ragal mbugal safara ak ay fitnaam ak ñu sundee ak sukuraat waaye loolu lépp teew ñu nuur ci seeni bakkaar mel ni njaaloo wala xool jàmbur bu jigéen ak fenal nit ak jëw ak wax ay caaxaan te buñ ko nee bàyyi lii man de loolu mënuma koo ba ndax ñëpp a ngi koy def su fekkee ñëpp ànd nañu mbooloo àdduna mépp boole nañ leen ñu dañ leen di yóbbu sawara yow buñ la nee dañ la si boole si ñu yóbbu safara kon mu naqari lépp naqari moo tax nag ragal mooy yàlla mu te dagan ca jamono jëkk ja ba jamono ji nekk du dagan na mu diise woon bu jëkk ni la diise tey jii loolu nan ko bokk xam su ko defee ñu jéem a góorgóorlu ci dénkaane suñu borom yi ma ñëw ci wàllu xatul jamono yi xat yeeg jafe-jafe yeeg métit yeeg lépp noo ko teg suñu bopp saaral fasaad fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas yusiiquhum ba'da llazii amilu la'allahum yarji'uun géej gi yàqu na jéeri ji yàqu na waaye lépp nag noo ko def ñu noo ko def suñu loxo yii la yàqu bëgg dem rek yaa ngi dégg Kayaar Ndar ñu bokk mën réew bokk lenn géej ñuy rayante kenn ku nekk bëgg am sa borom am loolu day daal dikk si loolu ñu naan ne am na jenn jëbu ju baax ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham dafa mos a jóg di doxantu mel ni tey kuy doxantu ba dem marché central bu Kees bi mu agsee mbooloo mépp wër di ko laaj ni ko noonu day àddina yëpp danoo bekkoon di ñaan yàlla te liñ koy ñaan dara di ko ci te sunu borom moo wax ci alxuraan ni ad'uuni astajib lakum
ñaan leen ma may leen wa nahnu munshi dahri nad'uhu wa laa yastajiibu lana nun ay at a ngi nii nu koy ñaan suñu bekkoor bi ak xat-xat yi dañ waaye dara dañu si daa yokk te moo wax ci alxuraan su ngeen ma wooyee ma wuy leen mu ni leen li tax wuyu leen daa am fukki yëf yoo xam ne daa war a dund ci seen xol te dee ci seen xol fukki yooyu dee seen xol moo tax su ngeen ñaanee yàlla du leen wuyu ba ci jëkk xam ngeen ni yàlla waaye jox leen ak xam ñaareel ba yéen a ngi jàng alxuraan waaye jëfandikoo leen li ñuy wàcc ci kamil ci jamono ji ñu toll ak li mokkal alxuraan ak li koy bind kenn xamul nu mu toll waaye tax ñu ñaan gi nangu bu tawee gerte gi bu demee ba mag boo ko déqee doo ci fekk ay doom loolu nekk la ci ñàkk a def li yàlla santaane mbaa boog bu maree boo ñaanee du taw te man de may fàttali ko ci ay jamono soo baay bu ñu musaan maral wootee ci Dakar gi mu toog jàng ba lu mu fa jógee rek ndox mi commencé mu ni leen loolu moo tax ñaareel ba mooy ñetteel ba mooy yéen nañu wax ne bëgg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngeen fi bàyyi sunna li mu santaane defu leen ko li mu tere bàyyi ñeenteel ba wax ngeen ni seytaane seen noonu waaye seytaane moom ngeen ni mooy seen noonu ànd ngeen ak moom te itam moom ngeen topp gis nga tey jii jotaay bi la muy gàtt am na ñoo xam ne yàkkam sa ñoo def lool te bu fekkee nga xam ne lamb la mbaa football mbaa ak sabar balaa yor rek yéen ko fees am na ñoo xam ne bu ñu nee lamb am na diw ak diw ñuy bëre fajar la ñuy dem danañuy faat julli suba faat julli tisbaar faat julli takkusaan faat julli timis faat julli gee te loolu lépp seetaan ñaari ma ngi tigu nekk ci géew di fo moo koy waral te yàlla mos ta daganal fo te du ko daganal ba faw loolu bokk na ci li nga xam ne bii kon tax na saytaane moom iblis moom seen àndandoo la te moom ngeen topp juróomeel ba mën leen wax ngeen ba ngeen dugg àjjana waaye jëfu leen dara lu leen yóbbu àjjana juróom benneel ba wax ngeen ni bëgg ngeen a mucc safara ba na fop seen bopp sànni ko ci safara juróom ñaareel ba xam ngeen ni dee dëgg la waaye waajalu leen ko war na ñoo xam ni yaakaar nañu ne suñu dee rek ak matt lañu lu leen neex def lu leen neex wax xalaatuñu dee juróom ñetteel ba ayibi jaambur yi seen mbokk yi seen ay képp ngeen di gëstu waaye gëstu leen seen ayib te kenn ku ci nekk ci yéen su seetal ayib bi waxam ñam ca kon mu doy ko sëkk wasi muy dugg ci ayibi jaambur fukkeel ba juróom-ñeenteel ba mooy yéen a ngi lekk xéwal sunu borom yi waaye santu leen yàlla kenn ngeen sant fukkeel ba mooy bis bu yàlla sax ngeen fekk seen mbokk faatu ngeen yóbbu ko sóol waaye taxul ngeen waat fa sëg yi rek fañ koy solee rek ngay daal di gis seen ji bopp commencé wakkante commencé waxante sama nangam la ara nag rawatina si suñ ñëwee ba ci kër gi ni dañuy saraxal loolu moom mook sabar bu tas ñoo yem kenn sam xel dootul nekk ci ki nga xam ne kii yàlla dogal na mu jóge fi ba nga sóoli ko te xamatu ci lu mu nekk te xamoo yaay topp ci moom déet waxtaan waa nga fa reetaan yaa nga fa pecc maa nga fa wax lu nekk nga fa loolu mun leen ku yooyu moo dee ci seen xol moo tax su ngeen ñaanee yàlla du ko noonu waaye li ñuy wàcc ci alxuraan ak li ñuy ñaan ku toll te mënoo fexe ba réew mi jag kon nan seetaat suñu bopp te góorgóorlu wàcc suñu bopp te xam ne yàlla ba mu nu bind na jaamu ko képp a tax mu bind waaye bind ngir leneen wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla li mu nu bindee mooy nu jaamu ko waaye bind ngir leneen bokk yi nan seetaat suñu bopp te yéenante jàmm te góorgóorlu te xam àddina day jeex romb doomu ba loolu jàllee wëlbati ko nag di nuyu kilifa yi fi daje yëpp maa ngi leen nimiku di leen sant di leen gërëm du ñàkk ñu ma ci jaar seen tur waaye du bari ku mel ni Sëriñ Mbay Géey
ñoo ngi koy gërëm bu baax jàppale nañu bu baax sëñ Bay ñoo ngi lay gërëm noonu waa jumaa jëpp jàppale nga noo bu baax waaye nag kenn deful la mooy li ngay def ci lu baax teg nañ suñu bët gis nañu ko li ngay def ci jumaa ji dañ ci daj teg nañ suñu bët gis nañu ko waaye sa bopp nga koy defal bu la yàlla fayee di nga xam ne yàlla rek a jëral liggéey kon ñoo ngi la ñaanal fan wu gudd ak wér kuréel yi si des nga xam ne mooy kuréel yu ndaw yi ñoo ngi leen di ñaanal ñooy toog jàmbaar lañu loolu kalaas kuréel Abdou Xoll ak Daam Njaay jàpp nañu di sant imam yi nga xam ne topp ci man ku mel imam Abdoulaye Cheikh ak Ibrahima Diop ñoom ñëpp baa ngi leen di sant bàyyiwuma kenn di sant maire bi noo ngi koy sant monsieur maire noo ngi koy sant bàyyiwuñu kenn daal mën noo lim mën li noo jóom waaye amul kenn ku ñëw fii ci jumaa ji te sant loolu su ko defee nu gën a góorgóorluwaat rek ñaan yàlla nu fekk ko ay déwén te ni xalaat itam nag dama léegi waaw su ko defee ñun ñëpp nu def noonu te ñuy xalaat rek démb ak bëkk démb waxtu bi daaw sëriñ àllaa fi waaye la ko jiitu woon am nañu fi nekk te mooy bis day ñëw doo fi nekk ñëpp ci yem amul kenn ku fi des kullu nafsin saayixatul mawt man góorgóorlu ci jaamu yàlla rek te di ko ñaanal fu mu toll nag ndax lu ci am solo maa ngi ñaan bu baax nag yàlla na ko fekkee déwén maa ngi leen sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di masaw wasalaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillah